نفسي وديني سمالي والبلاد ومسكني لك وديعة الأباد كف أبرصار جساك يا أخي مولاك خير الجزاء أمنا دارك أولاك جزاك يا مولاك خير الجزاء أمنا دارك أولاك كف أبرصار جساك يا أخي مولاك خير الجزاء أمنا دارك أولاك. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bu leen nuyoo di ñaanal sëriñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ñaanal it sunu sëriñ sunu yaakaar sunu baay Cheikh Ndiaga Mbaye sama borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér waaye bu ngeen déggee jasaaka bi nga xamante ni yàlla dogal na mbokki taalibe yi nga xamante ni ñu ngi ñuy teelu di ko dégg ñu xam ne sëriñ Bassirou Mbaye di doom di taalibe ci Cheikh Ndiaga Mbaye mu sëriñ Bassirou Sarr di pëlëkaleeru jaamu Bamba ñu nekk fii ci këram di fi waajale cant gi nga xamante ne dina am le 6 mars ànd kooku mbokki taalibe yëpp di ci woo waa Njaareem gépp di ci fas yéene liggéeyal sëriñ Touba liggéey boobu nga xam ne sëriñ Bass mu sëriñ Ndiaga Mbaye su mun na ko ak mbokki taalibe yëpp ñu fas yéene ko ànd fépp foo xamante ni ab taalibe ma nga fa ci àdduna wërngal këpp di ñaan ñu bokk waajal bis bi ci fépp foo xamante ni taalibe mi ngi fi ci Europe ak ci Asie ak ci fii nga xamante ni mooy Sénégal waaye ginnaaw ba nga xamante ni ñi ngi toog ak sëriñ bi ak mbokki taaliba yëpp ñi nga xamante ni ñoo fas yéene ànd bis bi ñi ci ëpp ñi ngi toog ci kër gi tey di fi fas yéene waajal bis bi kon dañuy wàccandi sunuy kàddu rek jox sëriñ bi mu nuyu mbokk yi fas yéene fësal ay kàddu biral ko mbokki taaliba yëpp maasa dégg cant gi nga xamante ni ñu ngi koy waajal fii ci Njaareem. bismillah barkab Cheikh Mouhamadou Bassirou jaamu Sëriñ Tuubaa asalaamaaleykum mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam di ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke mu fi toogal jotaayu maam borom Tuubaa bi mu yàgg fi lool te ànd ak wér di si toftal sëñ Cheikh Jëmu Fall di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér di si toftal sëñ Moustapha Sarr mu Cheikh Mouhamadou Bassirou jaamu Sëriñ Tuubaa di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér di si toftal suñu sëriñ suñu wasila suñu yaakaar tey ak ëllëg di Cheikh Ndiaga Mbaye jaamu Cheikh Bassirou Sarr jaamu Serigne Touba procureur général bu Cheikh Mouhamadou Bassirou jaamu Serigne Touba di si toftal suñu sëriñ suñu xarit suñu jëwriñ si sëriñ bi di Serigne Bassirou Mbaye sëriñ bi mi ngi leen di nuyu bu baax a baax kenn ku nekk si turam ak santam te di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax di rafetlu jataay bu baax a baax a baax jataay bi nga xamante ni da koy fas yéenee defal sëriñam di ko defal yaakaaram tey ak ëllëg di Cheikh Ndiaga Mbaye jaamu Cheikh Bassirou Sarr jaamu Serigne Touba sëriñ bi nee na mi ngi si woo mboolem julit mboolem taalibe mboolem ku yox ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadu rasulullah nee na mi ngi lay woo si bis bi di leen ñaan ngeen ñëw jàppale ko si bis bi mu sant sëriñam bu ñëpp xam ne sant na sëriñam ndax amul lu dul sëriñ bi ndax lépp lu mu am ginnaaw yàlla sëriñ bi la ndax tey sëriñ bi moo ko nampatal si yoonu Serigne Touba ndax sëriñ bi moom ñëpp xam nañ ko lépp lu mu am rek jox na ko sangam ba Cheikh Bassirou Sarr jaamu Serigne Touba kon tey mënta def lu di sant sëriñam boobu Cheikh Ndiaga Mbaye jaamu Cheikh Bassirou Sarr jaamu Serigne Touba nee na mi ngi si woo mboolem jullit mboolem taalib Serigne Touba mboolem murit mi ngi leen si woo ngeen jàppale ko si bisam bi nga xam te ne amul lu moom ñu santale ko Cheikh Mouhamadou Bassirou jaamu Serigne Touba ñu santale ko suñu yaakaar tey ak ëllëg Cheikh Ndiaga Mbaye jaamu Cheikh Bassirou Sarr jaamu Serigne Touba baax na jërë ngeen def aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi wa kafa wasalaatu wasalaamu ala al mustafa alhamdulillahi rabbil alamin ala al amini wal amini wal amin awnuka yaa mu'inu wa bika nasta'inu noo ngi sant yàlla mawlaana tabaraka wa taala tey julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam
waaye di féddali sunu bëgg sunu kóolute sunu yaakaar ci Serigne Touba Cheikhul Khadim ak maam Cheikh Ibrahima Fall di ñaan yàlla mu dollee fee yàggal lool Cheikh Mamadou Mountakha ak Serigne Cheikh Jëmb Fall waaye defal ko mboole seen kilifa diine yëpp di sof sunuy kaddu rek fii bàyyi Serigne Baye fii la ñuy sofe sunuy kaddu ci nuyoo boobu nga xam ne ca la doore muy di ko tàmbalee ci Serigne Moustapha Sarr mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Ibrahima Sarr Serigne Bassirou Sarr jaamu borom Touba waaye di wàcc nuyoo boobu it ba ci jàmbaari Serigne Touba jàmbaaru Serigne Bassirou Sarr di Serigne Cheikh Ndiaga Mbaye di ko ñëpp xam mu nekk jaamu jaamaat di wàcc nuyoo boobu it ba ci jotaay bi ki nga xam ne moo fi nekkal Serigne bi di Serigne Bassirou Mbaye di ko nuyu waaye di ko siyaara tey jéggalu baax it kaddu yi nga xam ne moom la ñuy yëkkati ci kanamam mu mel ni bis bi li tax jotaay bi am day waajtaayu bis boo xam ne bis bu màgg la bis bu kawe ni ko Cheikh Serigne waxee sànq daal di ne moom amul bis bu kawe bii ndax sëriñam di way juram moom mooy jóg di ko gane si fii ci barab bi nga xam ne fi la ko sancal loolu it amuñu leen lu ko gën a kawe waaye yàlla dogali ñu ciy woo mbokki jullit yëpp di ci woo mbokki taalibe yëpp mu war a nekk 6 mars incha allah ci 2021 bii nga xam ne moom lan nekk. yaakaar naa ni barab bi muy amee it suñ ko sañee leeral it boo ñëwee ba ci seen kër gu mag rek ci njaarim boo ko rombee tuuti da nga gis mbooloo ma ñi ngi ciy woo ñëpp. mu mel ni it ngan googu nga xam ne moom lay def day lu baaxoo ci lislaam na alayhi salaatu wasalaam bi mu jógee Màkka jëm Madina gis nan na nga xam ne waa Madina noonu la ñu ko teeroo te loola passé wut ak ngan waaye Serigne Touba Cheikhul Khadim mii nga xam ne it moom lañ topp Serigne Bassirou Mbaye mii yaakaar naa ak bëgg Serigne Touba njaarim yëpp ñëpp a ko mën a seede loolu moom ndax ku ko xam ci Serigne Touba nga ko xamee mu bëgg ko loolu Serigne Touba jaral ko lu nekk dama koy wax saa su nekk daan ko bëgg gi jaaxaluma waaye wóolu gi moo ma jaaxal ndax Serigne bi ma waxoon ne dana dem ba jamono joo xam ne nit ñi danañ ma bëgg lool danañ ma yaakaar waaye duñ ma wóolu waaye moom ci jamono jooju Serigne Touba doon wax nag ne nit ñi duñ ma wóolu moom ci jamono jooju ci la wóolu Serigne Touba mooy lan day nangoo joxe léppam ngir Serigne Touba feeñ na ci jeetaay bi sànq bi ma déggee sàqum Serigne Touba du jeex man moom day mel ni dama àjjee koo ci kaw rek daanu ci suuf ndax day mbir mu jege moo xam ne daa wér Serigne Touba bi mu jógee ci géej gi ba mu demee Sànnuusi dafa laajte kër Siréloo waaye jamono boobu fekkoon na kër Serigne Siréloo daa jekkutoon daa nekkoon kër goo xam ne jekkut ndax boo nekkee ci biir kër gi ku jaar ca mbedd yi day jàkkaarloog yow bi Serigne bi laajtee kër Siréloo am ca mag ña ñu ne ko ah Mbàkke kat day mel ni kër Siréloo daa xawoon am nu mu mel dañoo bëggoon nga ñëw dem kër diw Serigne bi daal ne saa borom nee na Siréloo moo may daw la kër Siréloo laay dal loola dara gënu koo màgg saa borom nee na loolu nag dama ne gannaaw alayhi salaatu wasalaam Jibril doo ñëw naan ko sa borom nee na Serigne Touba la ñuy diggaat mu naan saa borom nee na ndax Serigne bi dafa wax ne la ma doon diyaaleeg sama borom mu doon bàyyeekoo ci Jibril di jaar ci yonante bi di ñëw ci man nee na àgg na ma ak sama borom foo xam ne li may diyaaleeg sama borom Jibril bu ci xamee lu toll ni zarra day ruy ni kawar di ruye boo ko tegee ci sawara kon diggante Serigne Touba ak yàlla dem na ba Jibril sax sañatut a xam Serigne bi lu muy waxtaanee ak yàlla wax ne ne yàlla moo ne ma kër Siréloo laay dal waaye Serigne Siréloo moo wax ne keroog bi Serigne Touba ñi daal ne ko Siré foo may dalal nee na neex na ci noppam neex goo xam ne même bu tàbbee àjjana sax maanaam tàbbee àjjana sax baatub Siréloo foo may dalal gi ko Serigne Touba waxoon moo ko gënal waaye Serigne Siréloo nam taxee woon ca ngan googa day mel ni saa suñu seetloo ci ngan gi daf ciy feeñ ci bernde yoo xam ne daana ko defal Serigne bi am na ci bis boo xam ne Serigne Siréloo mi ngi defal Serigne Touba ay bernde wax nañ ne ba ñu àgg ci matt manqué woon ca dëkk ba nga xam ne dafa tawoon wax nañ ne matt mi tooy wala boog matt jafe woon Serigne Siréloo amoon passeport bu toll ne daal ni ne nañu wàcc néeg bee te xeddi ko te jël bant yi ak jën yi daal di koy xamb ci taal bi ngir lan ñu teeral Serigne Touba Cheikhul Khadim waaye fa Serigne Touba daloon fa la ne dégg leen Siréloo ak passeport bu rëy ba ca des mooy Serigne bi mu gane jee maam Cheikh Anta ayu bis la fa def waaye bis bu ci nekk maam Cheikh Anta dana rey juróomi nag dana rey fukki xar ak juróom dana rey fukki bëy ak juróom boole kooki ganaar ak i giléem te fukki fa te Serigne Touba Cheikhul Khadim mi ngi fa def juróom-ñetti fan kon loola day lu yàgg ci yoonu murit xëy na nag bu ñu tuddee loolu it day mel ni sunu xel dana mën a làmboo Serigne Cheikh Ndiaga Mbaye waaye nag damay faral di wax ne Serigne Cheikh Ndiaga Mbaye bi ñu jàkkaarloo ak li ma gis ci moom muy Serigne Touba dama ne ko li ma gis yow bettu ma ndax yàlla dafa dogal ma njëkk ci sa njaboot te gis ñu woon ma taalibi gu mat woon ma bëgg Serigne Touba gu mat kon damay gis ne bëgg Serigne Touba ga ma gis ci sa njaboot dafa bàyyeekoo ci yow rogalaat ci ñoom
Serigne Bassirou Mbaye mii nag daanaka li ma njëkk a wax rek daal ne bëgg Serigne Touba ñëpp a ko mën a seede waaye ak mbaaxam it ñëpp a ko mën a seede ndax nit ñi sàkkuwul lu dul ngërëm waaye sunu borom dafa dogal muy doomi ngërëm te xam nga ne Serigne Ndiaga Mbaye dafa topp Serigne Bassirou Sarr jaamu borom Touba yaakaar naa tur woowu sax doo ko déggaat kenn ci mag ñi maam Cheikh Ibrahima Fall jàmbaar ja Baol Mouridine jaar na fi Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ daal na fi Serigne Adama Gueye ak ñeneen ak ñeneen ñoo mag ñu Serigne Touba liggéey loo ba gërëm leen waaye jaamu Serigne Touba moom yàlla dafa dogal Serigne Bassirou Sarr moo ko jagoo Serigne Ndiaga Mbaye bi mu ñëwee am yeewute gu toll ni am muste gu toll ni am xel mu rëy mu toll ni am jagleeg sunu borom gu toll ni mu nangoo doon jaamu Serigne Bassirou Sarr mi nga xam ne moo nekkoon jaamu borom Touba waaye njabootam gii dañu ñi ci ñoom it doon jaami Serigne Ndiaga Mbaye ndax dañu koy jëfe saa su nekk kon la dooteeku woon ci moom it moo dooteeku ci ñii day doomi ngërëm ndax Serigne Bassirou Sarr dafa gërëm Serigne Ndiaga Mbaye ba toftal ko mbooleem li topp ci gannaawam ndax gis nañ bu dee barke wuy si na ko bu dee mbooloo wuy si na ko te loolu lu ngërëmal yàlla mënu koo maye ku jëflanteeg moom it da nga xam ne ngërëmal yàlla kese la lamboo doomi ngërëm nag day am ndax Serigne bi moo wax ne doomi xol dafa am doomi ngërëm am nee na doomi xol kat la muy dond ca baay ba mooy alaat bi nga xam ne moom la baay ji amee woon waaye nee na doomi ngërëm nag mooy dond baay ba ak attan ki nga xam ne dafa juddoo ci ngërëm nag mënta doon lu dul doomi ngërëm te yàlla dafa dogal mu bàyyeekoo ci leer ngërëm kon du doon lu dul ngërëm kon it day mel ni bis ba mi ngi noona ñu koy waajal ci njàngom xasaayit waaye nag di ko waajal ci njàngom alxuraan mu kawe di ko waajal it ci waxtaane borom Touba ànd kook bernde ci nu ko nit bëggee rek ci kàttanu yàlla ak mbaaxam incha allah noonu la ñu koy taxawale mu mel ni dañuy wàcc suñuy kaddu di sant waa jeetaay bi bu baax a baax di nuyu sunu yaay yaa faali mi nga xam ne gisoon nañ ko fi ñu ngi koy nuyu bu baax waaye di nuyu Serigne Bassirou Mbaye ak rakkam yi nga xam ne ñoom la feggool Serigne Baye Serigne ñu ngi koy nuyu bu baax ak Serigne Fallou sunu xarit ñoom ñëpp sëñ Mohamed ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu ak soxna yi ak mboolem ñi nga xam ne wuy si woon nañ ci ndaje mi ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm wa asalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullah wa taala wa barkatu. sëñ bi Mbaye mi laan mi ñu yebal fii ñu ñëw fii ñun day jox nañu suñu loxo képp ku ñu yaakaar ab ki yaakaar sëñ Touba incha allah bés baak jàmm ñu ngi woo ñëpp jigéen ñi ak góor ñi ndax góor ñi wax dëgg yàlla ñoom it ay jàmbaar lañ ndax ko wax ne sëñ bi dafa nga ñu teraanga boo xam ne mëntuñ laa fay lii dong lañ la mën a fayee. sa bis bi taxaw ñu ñëw def ci loo xam ne suñu ceene ak suñu jom ak suñu pas-pas bu bés baak jàmm diñ ci xam dara ndax daf ñu koo ji. sant nañ la gërëm nañ la yàlla nga fi yàgg bés bii nga xam ne moom ngay def yàlla doon ay at yoo xam ne nga fekk ñun ñëpp ñu fekkee ko ci doole Sëñ Tuubaa yàlla waral say cër aar sa njaboot aar say taalube aarale ñun ñi nga xam ne ñëw nañu si yow yaakaar nañ la adduna yaakaar nañ la àlaaxira ndax boobu daay liggéeyal Sëñ Tuubaa nga ñëw topp tànk boobu ñun ñu topp nañ ci sa kaw tey bés ni ki tey jox nañ la loxo yàlla la yàlla jàppale kattanal la asalaamaaleykum wa rahmatulah wa taala wa barakatu. salaamaaleykum mbokk taalibe yi ginnaaw bi nu sante yàlla julli ci yonante bi di sant Serigne Touba bu baax di jaajëfal Serigne Bassirou Mbaye di ànd ak moom ci bisam bi muy màggal waajuram bu góor di ko def at mu jot ren nag moo doon ñetteelu édition bi sëñ bi mi ngi ci woo ñëpp di ci woo ñëpp bëgg na tamit bis ba ci suba ñëpp ànd ak moom ñu dem gàttandul ko waajuram bu góor yi teertu jël ko indi ko dalal ko bernde ko moom la ci bëgg sëñ bi mi ngi ciy woo ñëpp bis bi doon le 6 mars mi ngi des weer ak juróom benni fan le 6 mars la mi ngi ciy woo àdduna bépp la ciy woo bis la bu mu fonk bis la boo xamante ne yemalewu ko ak daara mu ciy woo ñëpp waaw di ci woo daayira yi njaareem yi bàyyiwunu benn daayira waaye daayira yooyu noonu ñëpp ku ci ñëw yaa ngi bootu ci sëñ Axma daaw nag sunu borom da koo wutale woon dafa tombe woon ak jàngi séeréer yi waaye ren nag tombe wut ku ñëw rek na nga bootu ci ginnaaw moo jiite boobu mbooloo waaw di ci sant ñëpp mi ngi ciy woo ñëpp jërëjëf. نفسي وديني ثم
لك وديعة